أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu fekk ñu ci jàmm defal ñu ak dégg ak jariñ. xam ngeen ni jamono bi nu weesu ñu ngi daan waxtaan ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam ba li doonoon mujjug dundam waxtaane woon nañu tey nag ñu ñëw ci bis bu tedd ci biir weer wu tedd bëgg a dellu si ci bind yi ñu daan joxe di ñaan yàlla jamono bu ne muy lu njariñoon di yokk di yaatu ba liñ ci yéene dëpp mën ci am ndax kenn ku ne xam na ni ñi alxuraan saxale ku ne xamee na ci ni yonente yi yàlla yónni li mu leen yónni ci ñetti mbir la takku. la ci jëkk mooy woote ak ngëm yàlla ak wéetal ko bañ koo boole ak dara loolu mooy li jëkk ci li tax yonente yi jóg. ñaareel ba mooy bëgg doomu aadama yi gëm ni am na beneen dund bu am bu bokkut ak dundu àddina gi ñuy dund muy alxayaatul uxra ñu gëm ni am na beneen dund bu am ginnaaw bu dund bi jeexee te dund boobu bu ñu ca àggee lépp lu nit defoon ci lu baax fii ci àdduna dana ko gis foofee lépp lu nit defoon ci ab safaan nit dana ko fa gis. ñetteelu li tax yonente yi jóg mooy leeral ay sharia ak i atte yoo xam ne nit ñi dañu ciy jaar ngir seen taxi àdduna mën a taxaw ak seen taxi àllaaxira kon ñett yi mooy fonction yi yonente yi doon liggéey muy wéetal yàlla day mujj jëkk gëm bis penc ak taxawal ay sharia yoo xam ne bu ci nit ñi jaaree seen taxi àdduna ak àllaaxira ma nga ca. mu mel ni yëngutu yi yonente yi doon yëngu yëpp kon ci taxawal loolu rek la ci yoonu taxawal principe yooyu ak donte nag yoon ya ñu jaar di joxe fonction yooyu wuute na waaye benn jubluwaay bi la ñu am. yàlla yónni na ci ay yonent ñi ñu tuddee ay ambiyaaw te mooy ñi ñu sol xam-xamu yonent te joxuñ leen ndigalul jot li ko nit ñi nga xam ne day doon xam-xam bu ñuy joxe ñi ñu tuddee ar rusul te mooy ñi nga xam ne yàlla dina sol xam-xam bi mën a jox leen ndigalul jot li ko lim bi mat na téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent. lim boobu nag ñi ci alquran tudd ci ñaar fukk ak juróom la ñuy toll. ni yàlla waxee yonent bi ci alquran ni ko wa minhum man xasasna aleyk wa minhum man lam naqsus aleyk mooy am na ci ñoom la nettali am ci ñoo xam ne nettali wu ma la seen biir kon ñu jot a tudd ci alquran ñaar fukk lañu ak juróom. ki mujj ci yonente yi te gën ci ñoom it mooy yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sangu bindeef yëpp. yàlla nag dëpp ñu bindee sunu maam Aadama dëkkal ko ci aljanna sàkkal ko ab noon bu ñuy wax iblis boobee ba fii nu toll nii ab xeex dugul ci diggante dëgg ak neen mu mel ni kon sunu maam Aadama bu ko yàlla bindee ba dugal ko ci aljanna kon beer bi ni ñu doxoon digganteel ak iblis xam mujj it mooy mu sàkkal ko ay pexe di defi pexem ba génnee ko ci xéewal googee ko yàlla defaloon muy def mu dëkkoon biir aljanna yàlla dugal ko aljanna ne ko lekkal lu la neex ba mu des garab sàngam gii moom bul ko laal waaye iblis def ay pexe ba mu laal garab googee loola doon sababu mu génn ci xéewal googee mu daan dund. noonu googu doxoon diggante iblis ak sunu maam Adama nag ba jamono bii ñuy dund tey nooneel googee jeexut dafay continuer ci sëti Adam mu doon guerre bu dox ci diggante sëti iblis moom ak sëti Adam
moo tax yàlla ni nu yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaanu kama axraja abawaykum min al janna taxe leen ba bu leen seytaane fitnaal mukk ndax moo fexe ba génnee seeni waajur aljanna kon geeru aadama ak iblis mi ngi mujj ci mu fexe ba génnee ko xéwal googu mu daan dund yéen fi yàlla noo ñëw ab geer dox digganteem ak noonu moom itam fa mu mujj mooy ñaan yàlla mu alak ñoon kon moom bés bi wal mi ñëwee ba ñëpp alko gaal gi duggoon teer ca kaw dajoor mu wàcc am jàmm loolu mooy bisam moom yonent yàlla Nuux yonent yàlla Huud moom itam mujjug wooteem mooy dafa mujj ñaan yàlla mu alak noon yim ko seqaloon ngir wane leen ci lu baax ba sonn ñu të yàlla yebal fa ngelaw lu tar mu alag leen ñoom ñëpp kon bis boobee ko yàlla alagalee noonam yooyu kon mooy bisam moom yonent yàlla Huud yonent yàlla Saalix lu mel ni ak dënnu ak yëngu la yàlla yebal ci ay nitam mu alag leen mu door a am jàmm mu door a mën taxawal li mu bëggoon taxawal kon bis boobu moom itam mooy bisam yonent yàlla Ibrahim moom itam mujjug geeram ak noonam mooy dañu ko fab sànni ko ci sawara yàlla musal ko ci sawara woowee muy xul naa yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim kon bis boobu ñu ko sànni ci sawara wa yàlla musal ko ci sawara mu génn bis boobu bisam la yonent yàlla Luut xam mujj ci ab geeram moom itam mooy li yàlla wax ni falamma jaa amruna ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayhim xijaar mooy dafa taw ay dëkk ci seeni kaw ci kaw ay noonam mu mel ni bis boobu kon bisam la bisu mbégteem la woon Isxaaq ak Yaqub moom alquran duggul ci seen histoire wax ci nekk ci lu bari xanaa lu ci dul lim nekk ci Yaqub ci digganteem ak doomam yooyu nga xam ni dañoo jël Yuusuf doomam bi mu gën a ponk dem sànki ko tàmbal ko ci ab teen mu am ay diirub lu jege ñeent kaat yoo xam ne gisawuñ ñàq yooyu mu nekkoon ak bis ba ñu gisee mbégte moom ca am ak ñu yàlla soppee njàqare la muy mbégte kon bés boobu mu gisee ak Yuusuf wa rafa'a abawayhi ala al-arsh wa xarru lahu sujjadan qaala yaa abati haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad ja'alahaa rabbii haqqan kon bés boobu mooy bésu Yaaqub di bésu Yuusuf alayhi salaam Yuusuf am na juróom-ñaari at ci kaso moom itam bés bu mu demee ba génn ci kaso bi yàlla fa lépp dénk ko mu mel ni fa buur ba taxawoon moo ko mujj taxaw kon bis boobu mu génne moom itam bisam la moom yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam yonent yàlla Suaybu woote na jihaad woote ba sonn waaye moom itam fa yàlla mujjee ak nitam moo yabal fa ak tënnu mu alag leen ñoom ñëpp mu door a am jàmm door a mën a taxawal ñu bëggoon taxawal kon bis boobu bisam yonent yàlla Muusa bis bii bisam mooy bis bi yàlla labale Firawna ak ña ko gënoon a noonu musal ko moog bani Israël ci bundu xataal yi leen Firawna daan bundu xataal muy di leen jaamuloo lu ne mu teg leen ko kon bis boobu bii yàlla labale Firawna kon bisu Sayyidina Muusa la alayhi salaam Isa moom itam bi ko yahudi yi defee ay sàkkee ci moom taxe ba àgg ci bëgg koo sëlëb yàlla yëkkati ko wutal leen ku ko niru ñu sëlëb ko jàpp ñu sëlëb ñu yonent yàlla Isa kon bis boobu ñu ko yëkkati mooy bisam bu dee suñu yonent bi nag Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy ki mujj ci yonente di ngën ci yonente am na ay bis waaye bis bi njëkk ci ay bisam mooy bis bi yàlla dimbalee dëgg mu gañee ay caaxaan te mu doonoon guerre bu dox digganteem ak ay nitam jël bu yàgg bis boobu mooy bis bii ñuy waxtaane tey ñu di ko wax yawmu badr al kubra lañ koy wax mu mel ne bis boobu kon lu am solo la ci diinu islam Sëriñ Tuubaa ñii di suñu yaakaar ñëw dundal yonente bi ba àgg ci ni taqaddumul muxtaari afdalil bashar
salla alayhi man bi yumnihi nashar taraahu fiya aynu kulli man nara wax na ne jiitu gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu de ku ma xool rek da nga ko gis maanaam wax na ne ci jëmmam la ñuy xamee ne yonente bi amul morom gis nañ Sëriñ Tuubaa moom yi ittewoo bis boobu lool ci mboolem bind yi muy bind di tàgg yonente bi gis nañ ni du ci fàtte bis boobu te dina ko jël jox ko aham yi jox ko importance bu rëy bu ñu xoolee ci gis boobu muy tàgg yonente bi wax ne qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takabburi kal badri wasta antum daa di indi badar ni yawman bihi ishtadda nidaal yawman bihi ishtadda alqitaal yawma taarufi rijaal yawma rida wal wajan mu ne bis la boo xam ni settante ba tar na bis la boo xam ni ab xeex tar na ca bis la boo xam ne ca la góor ñi doon xamante bis la boo xam ni bisum ngërëm la ci ñenn ñi di bisum yàqare ci ñettati wax na ni wa dalika al yawmu falaax li ihtidaa'in wa rabaax li irtiqaa'in wa salaax li kulli shaxsin muslim mu ne bis boobee day ak texe la ci ku jub ku ne bénéfice la ci kuy yéeg ku ne jëm ci yàlla ak mbaax la ci jëpp jëmm ju doon ab julit bis bu yéwe la ci jëpp jëmm ju doon ab julit yawmun bihi qad ghafara zunuba man qad hadara qitaalahu rabbul wara kabiratan kalamam ñu gis loo xam ni yàlla jéggal na képp ku ko teewe woon képp ku ko teewe woon yàlla jéggal la say bàkkaar moo xam bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw ci la waxee ne laaqa dawul xayri siha fiihi dawu dayri siha wa hum maan uslun ribaab dawu irtifaaxihim muy bis la boo xam ni ñi doon boroomu yiw daje nañ ca ak seeni àndandoo waaye nag ñi yoroon aw ay daje nañ ca ak ci jafe-jafe mboolem saxaaba yi bis boobu ay gaynde lañu yu mer yu am itte yu kawe naasaa'ul mawta maa wal kullu minhum shajaa mu ne bis boobee dañoo xëccoo deej ku ne ci ñoom jàmbaar yabghi liqaa aw yusraa li hubbi maahil xuman mu ne daje ak noonu yi xeex ak ñoom ba bañu leen di nërmeel loolu képp moo doon seen itte ngir fexeel gu ñu am ci yonente bi far njàq man la waxee di tàggi bés bi ba àgg ci ni bi dalika yawmi xasal lana amaanun min wajal wa min anaain wa xajal wa min jawan wa nadab mu ni bis boobu ci la ñu amee sécurité ci bépp njàqare ci la ñu amee kóolute ci bépp coon ak bépp kersa ci la ñu amee kóolute ci bépp njàqare ak lépp lu ñuy andi ak rëcc mu ni bihi xaniina lil jinaan an gazwatin wa an hawaan bis boobu ci lañ doyloo ba ñu dugg àjjana walis ab xarewaat walis ak doye di ñu dal ci suñu kaw bihi lana taaba zaman maha qaboolil xidami ci bis boobu ci la adduna teeye ñeel nu ànd rek yàlla nangul na suñu liggéey kon bis la boo xam ne mu ngi noonu sëriñ bi boo demee te xasida ga ñuy wax miimiya moom itam ma nga cay junj bis boobu andil na ko ci lu mat fanweeri bayit ak juróom laaqat sahabatuhu sa'ban mujahadatan is faaja'u majra fujjaarin xawaw samama mu ne bis boobu de saxaabaam yi daje nañu ay gis-gis ak jafe-jafe ngir jihaad ndax dañ leen a bett ak mbooloom xare moo xam ne ay kàccoor lañu te ñu amoon ak rëy lañ la wax ne fi yawmi badrin bada badran wa ammahumu i'laa kilmati man a'laa bihim himama mu ne ci bisu badar la tey moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam di weeru badar leer bu mel ni weeru fukki de ñeent jiite leen ngir taxawal kàddu yàlla yàlla ñu yëkkati itte yëpp ci jëmmam moo ko taxaw nag jiitu ngir taxawal bar is jaahu fiihi fardan fi sahabatihi ilbun hawaw shiqwatan lam yashkuru ni'am qaadat li badrin zawi lxusna saadatuhum wa kulluhum waasixun billahi munjasima mu ne ñi nga xam ne ñoo doon waroom yiw ya waroom rafet-rafet ya la leen yóbbu ca Badar mooy seenu taxe nar a taxe moo tax ñu dem Badar ñoom ñëpp ñu dëgërloo yàlla amul dogo an xad saraa sahbu xubban linnabiyi maan li xubbi xaaliqihim xubban nafa tuhama
mu ne saxaaba yëpp dañoo gaaw ngir cofeel gu ñu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sopp googu ñu sopp yonente bi sopp gu ñu sopp seen borom ko waral muy cofeel goo xam ne dàqal na leen bépp tuumab ñàkk gëm mbaa bépp tuumab naa fekk wa fihimul xulafa siddiqu ma umar mu ne ñi wóotu woon yonente bi ña nga woon ci biir mbooloo moom doon xare Badar bi Abubakar as-Siddiq wa Umar nga ca Usmaan ak Ali bughyatil ulama wa fihimul xulafa as-Siddiq ma Umarin Usmaanuhum ma Aliyin bughyatil ulama daal ni is qalbu Usmaan fihim kal ghusaati maan ana lu tax mu jékki-jékki rek cuqati xolub Usmaan mooy ni Usmaan téewutoon xare ba moom ci jëmmi boppam waaye nag am na yoolu ku ko tere ba ñuy séddale kër yi ña ko teewoon sédd nañ ko ci ab ciram moo tax mu ne cuqati Usmaan ni xolub Usmaan buñ ko andee dafay taxawaay mboolem ñi fekkoon xare tax mu ne is qalbu Usmaan fihim kal ghusaati maan amma salaasatu fal izhaaru man bahama bu dee ñett ñi ci des nag moom dañoo leer naa ñu ndax dañoo dem waaye Usmaan ma teewutoon rek ab xolam taxaw na taxawaay mboolem ñi doon xare moo tax mu ne ko cuqati tudd ko bi sidqi saddaqahu siddiqu baxdalatan mustasliman wa min al waswaasi xat salima mu ne Abubakar moom dafa mucc ci ay jeexi jaan ba bu yonente di wootee daf ko dëggal ci saa si ànd ak moom ci xalaatam baxdalatan mooy dugg ci lu dul ngay am benn nattale kon bis la boo xam ni ci la dëgg gañee ay caaxaan ci combat boo xam ni mat na ay ati at bis la boo xam ni ci la islaam feeñ muy bisu Badar sëriñ bi noonu mu ittewoo xare Badar di ko tudd noonu la ittewoo ña ko jamono ña doon xeex Badar ña nga xamante ne ñooy saxaaba yi ko fekkoon ndax def na ci ak xasida goo xam ne asmaa'u ahli badrin lañ koy wax waaye nag yemut ci tudd seeni tur rek waaye day def tur wu mu ci tudd da koy ñaanal ngërëm ñaanal ko yërmande yàlla ñaanal ko ak dolli ko leer moo dem ba ci biir xarful baa ma ngi cey wax ne wa an Bujayr ibni abi Bujayri irba wa najjini bihi min jawri loolu ak misaal rek la kenn ku ne ci ñoom noonu la la tuddee ñaanal la ngërëmul yàlla kon ahlu Badar ñu am ngëneel lañ ngëneel loolu sax na ci alquran waaye dafa sax yi ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Buxaari yi mi ngi nettali ni ku ñuy wax Xaarisa ci waa Badar la bokkoon dañ ko ray ci bis boobu yaayam ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonent bi yàlla bi yow de xam nga sama doom yi muy Xaarisa fi mu ma toll bu ma wóoree nag ni ci waa aljanna la bokk danaa ko mën a muñ waaye bu ma wóoree ni ca safaan ba lay nekk de da nga gis li may def léegi yonent bi ne ko ndax benn àjjana ngay wax ay àjjan ñal ay àjjan ne ko ay àjjana la am amul benn àjjana kenn daan ne ko ma nga ci jannatul firdaws xisab Xaatib ibnu Abi Baltaa moom itam siiw na yaakaar naa nettali woon naa ko ca Fathu Makka ndax yonente bi mu waajee ngir Fathu ji Makka la Xaaris ibnu Abi Baltaa Xaatib ibnu Abi Baltaa yónnee ab leer waa Makka di leen wax ne yonente baa ngi ñëw te loolu danger yonente bi bëgg a bett waa Makka mu yónnee ab leetar di leen ko leeral loolu wóyefut waaye yàlla yabal Jibril mu ñëw xamal yonente bi ni ko xibaar bi am na ko koy leerali waa Makka jigéen ja yor leetar ba ma nga barab sàngam yonente bi jël ay ndaw yónni leen ñu leen dem leen ba barab sàngam jigéen ja ngeen fa fekk leetar ba mu yor jël leen ko andil bañ demee gis jigéen ji ni ko leetar bi nga yor jox na ko jigéen ji ñu leen yoruma ab leetar ñu ne ko yonente bi ko wax te du fen boo ko nanguwuti joxe fii lañ lay futti ba nga set jigéen ji daal di làmbu ron musor gi génne ci leetar bi joxe biñ ñëwee ci beneen kanamu yonente bi woolu Xaatib ibn Abi Baltaa ñu jàng leetar bi mu dégg yonente bi ko Xaatib ana lu tax nga def loolu mu ne ko damaa bëgg rek nga bañ maa gaawtoo taylu ma te xam ne ab jullit la du ma ab naafiq ni ma la gëmee woon tey laa la gën a gën waaye Makka dama faa am ak njaboot te uma ku ma leen aaral ma bëgg a serale waa Xuraysh leetar bii rek ndax ñu aaral sama njaboot lii rek laaj ci waaw Omar ibn Xattaab jóg ne ko yonente bi bàyyil ma rey ko kii ab naafiq la waaye lu ko yonente bi tontu dani ko laa yaa Omar innahu min ahli Badr ne ko déedéet Omar ndax kii ci waa Badr la bokk daan ne ko wa yudrika laalla allaha ittalaa ila ahli badrin fa qaala faalu ma shi'tum inni qad ghafartu lakum ni ko ku la xam xanaa xamoon ne yàlla yéen na ahlu Badr ba seen leen ni leen def leen lu leen neex déggal naa la Omar daal di jooy
kon loolu bokk ni ci ngëneel ahlu badar ku ko fekke woon rek yàlla def laa mbaa yàlla nga xam ne mënatoo def lu la lor ci àdduna ci ngëneel waa badar bokk. Muslim nettali na jëlee si Jaabir ibn Abdillah mu wax ne dafa am benn jaamu Xaatib ibnu Abi Baltaa bu ñëw ci yonente ni yonente bi yàlla Xaatib day kenn mënu ko tee tàbbi sawara yonente bi ne ko fen nga du tàbbi sawara ndax fekke woon na badar ak Xuday bi kon loolu ab tegt la ci ngëneel ahlu badar. Imaam Ahmad jëlee na si Jaabir ibn Abdillah nettali moom sam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kenn du tàbbi sawara ku fekke woon badar mbaa nga fekke Xuday bi kon loolu ba tey ngëneel la luy wone ngëneel lu waa badar. Buxaari yu jëlee ci Muaaz ibnu Rafaa mu wax moom itam ni Jibril dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yéen ana nu ngeen jàppe waa badar ci yéen yonente bi ne ko ñi gën ci jullit yi lañ leen jàppe Jibril ni ko naka noonu ñi fekke woon badar ci malaayika yi de noonu la ñu leen jàpp fan ci ñi ci gën lañ leen jàpp kon ginnaaw bu ñu xamee ngëneel yooyu yëpp nag ci waa badar ak li leen yàlla def ñu toog fii di ko waxtaan te doon ay jullit yoo xam ne suñ diggante ak ñoom mat na junni at ak ñeenti téeméer rek nangam waaw ana luñ ci mën a jànge ndax ñun mën nañu def benn effort ba am cër bu toll ni boobee waa badar amoon wala loolu mustaxil la lu jomb la dañuy toog di ko waxtaan rek muy naaw ci jaww di jàll waaye du am benn njariñ loolu kon war nañ ci dafay gëstu mu mel ni kon laaj boobu ma laaj muy ndax ñun mën nañoo fexe ba am cër ba waa badar am maanaam fekkewuñ badar ba noppi mel ni ku ko fekke ndax mën nañoo jëf ju ñu fa àggale wala loolu dafa jomb nga xam ni jërul sax mi bét jërul xalaat lan mooy tontu li may tontu mooy waaw mënees na nit mën naa dem digganteem ak ahlu badar mat junni at ak nangam ba noppi mu jëf ci yoonu yàlla lu ko may cër boobu ba ñooñu am ñu mbaa yàlla kon lu mu def ci yàlla ko ci topp dara loolu mën na nekk te dafa ami tegtal la ndax yàlla li mu wax ci alxuraan mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maha saadiqin na ngeen ragal yàlla yéen ñi gëm te ànd ak ñi dëggal waaye maa yetu googu mu wax ni na ngeen ànd ak ñi dëggal tekkiwul jamonoonteeg ñoom ci benn bërëb tekkiwul jamonoonteeg ñoom ci jamono tekkiwul bokk ak ñoom benn jotaay booy dundee ak ñoom tekkiwul lool manees naa dund ak koo xam ni ay siifoo yu baree bari dox na si diggante ak ñoom manees naa dund ak koo xam ni ay jamono dox na si diggante ak ñoom ndax dund boobu nag nañu koy dundee mooy yéene ju sell ndax yonent bi wax na ni innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa wax na ni jëf ci ne ci yéene la takku del ne wax ak nit ñi leen inna bil madinati la rijaalan maa sirtum masiiran wala qata'tum waadiyan illaa kaanuu ma'akum habasahumul 'udhr yonent bi am na mbooloo moom àndal ñu demoon ci xare ba dëpp mu ni leen biir Madina de ay nit nga fa ñoo xam ne benn jéego seqiwu leen ko dugg leen wenn xur talu ñi ngi ànd ak ñu ne ko ñi ngi ànd ak yéen mu ni waaw ñi ngi ànd ak yéen waaye ngant moo leen téye ba ñëw kon loolu xalees na ca ne yéene ju sell dañ amoon ci jëf ko bañ ko mënute yàlla bindal na leen yoolu ku dem ndax nee na leen ni ay mbooloo nga ci Madina ñoo xam ne day seqiwu leen benn jéego du ngeen dugg wenn xur mbaa ngeen génn ko talu ñi ngi ànd ak ñu ne ko te ñoom ña nga Madina mu ne leen ñoom ña nga Madina waaye ngant moo leen téye Yàlla wax na ci alquran am ñum tàgg ni ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhada wa salihin ñu di leen tàgg ni ñooñu ña ngay ànd danañu ànd ak ña nga xam ni yàlla defal na leen xéewal muy yonente yi ak siddiqoon yi ak shuhada ak salihoon maa ya googu tekkiwul jamonoon teeg ñoom ci benn jamono mbaa jataayoo ñoom ci benn jataay waaye maxiya gi mi nekk ci yéene ak jëf sa kam kàttan ndax bu fekkoon ni loolu doxut kon sunu jariñu ci yonente bi nit ñi gisu ko mën a accordé ndax suñu diggante ñu mën leen junni at ak naan te sax na ni am na ñu jariñu ci ginnaaw yonente bi jariñ loo xam ne nit jamononte woon ak moom ci jëriñu ko loolu sax la yonente bi jublu woon a junj ci ummati kal matar laa yudra a awwaluhu xayrun am axiruhu sama xeet wi dañoo mel ni ab taw xameesul ba xam ki jiitu moo gën wala kamul kon ay nit am nañu ngëneel ci yonente bi te seen diggante ak yonente bi mat junni at ak naan te dafa sax Sëriñ Tuubaa nee na madaxtu rasulallahi
hatta ka annani mahal aali wal ashaabi bil jismi wal xalbi tagg naa yonente bi ba mel ni maa nga ànd ak waa këram ànd ak saxaabam ci sama yaram ak sama xol kon ci munaasaba boobu te mooy bisub Badar bii tey bëgg nañ cee xoole nan la ñuy dunde nun ak ñooñee fekkoon Badar ak it xam nag ci biir njàng moom mii ni du lu jomb nag dem fekk leen ci jotaay yooyu ba fuñ dugg nga dugg fa doon lu jomb ndax sax na ni am na ñu yonente di boole ci ahlu Badar te fekki wuñu woon xeex loolu sax na ci hadis yu wér bokk na ci ñooñu Usmaan bun Affaan Usmaan fekki wutoon xare ba dafa nekkoon Madina di toppatoo soxnaam su wéré di muy doomi yonente bi jëm yoroon muy Ruqayya ci ndigalul yonente bi te yonente bi cër ba mu doon sédd ña fekk xeex ba sédd na ko saxalal ko yoolub ko fekk loolu sax na am na ku ñuy wax Saïd ibnu Zayd ibnu Amr ibnu Nufayl moom ma nga woon ca Saam fekkiwut xare bi te yonente bi muy séddale sédd na ko ab cëram saxalal ko yoolub ko fekk Badar am na ku ñuy wax Talha ibnu Ubaydillah Saam la ko xare bi fekk te teewul yonente bi muy séddale sédd na ko ab cëram ci mànget mi saxalal ko ab yoolam fi ko fekk Badar saxalal ko Abu Lubaaba Bashir ibnu Abdul Munzir bi mu ànd ak yonente bi ba toll fa ñuy wax Rawha la ko yonente bi dëpp bi yonente bi déggee ni waa Makka jóg nañ di leen gàttandoo si ngir xeex ak ñoom la ko yonente bi dëpp ne ko demal Madina nga xaar ma fa kooku bi yonente bi séddale sédd na ko ab cëram ci mànget mi saxalal ko ab yoolam ci ko fekk Badar am na ku ñuy wax Alxaaris ibnu Xaatib ibnu Ubayd ibnu Umayya kooku biñ ñëwee ba ci yoon wi la ko yonente bi dallu ne ko mën ngaa dëpp te teewul ba ñuy séddale mànget ma sédd nañ ko ab cëram saxalal ko yool ko fekk Badar ka ñu wax Alxaaris ibnu Simma ba mu toll Ar-Rawha ca la damm yonente bi digal ko mu dëpp waaye jox na ko ab cëram tam ca màng mañ amoon saxalal ko yool ko fekk Badar Abu Sayyah ibnu Saabit moom itam ànd naag yonente bi génn ba ci yoon wi mu am jafe-jafe mu gaañu ci ab tànkam dellu waaye bi yonente bi séddale mànget mi sédd na ko ab cëram saxalal ko ku fekk Badar saxalal ko yoolub ku fekk Badar Xawaat ibnu Jubayr fekkiwul xare ba te yonente bi jox na ko ab cër saxalal ko yoolub ku fekk Badar ku ñu wax Saad Abu Malik moom itam dafa waajoon ba jekk ngir dem far faatu waaye yonente bi saxalal ñu ko cër ku fekk Badar loolu juróom-ñeenti nit lañ yoo xam ni sax na ci xadis yu wér ni ñoom ñëpp bi yonente ba muy séddale cër yi ñu fekkoon Badar séddale leen ca mànget ma te saxalal ne leen yoolub ko fekk loolu juróom-ñeenti nit lañ yoo xam ni sax na ci xadis yu wér ni ñoom ñëpp bi yonente ba muy séddale cër yi ñu fekkoon Badar séddale leen ca mànget ma te saxalal ne leen yoolub ko fekk kon loolu ana lu ñu ciy dégg la ñu ciy dégg mooy nit mën naa bokk ci mbooloo moo xam ni jamonoonte wut ak ñoom ab jotaay jamonoonte wut ak ñoom jamono te bokkut ak ñoom ab jotaay bokkut ak ñoom lañ doon yëngatu te dana am cër bu mel ni bañ am la koy waral mooy yéene jum am ca loola ñu nekkoon ak jëf ju ñu jëf fa kàtt nañ toll kon loolu lu ñu war a jàng la tey jii ci bis bi ngir jullit yi mën a xam ni diine démb mooy diine tey diine lam soxla woon démb tey la ko gën a soxla la ñooñu dajoon doonte ne la ñuy daj noonu dana wute ak loola yëpp fokk ñu gëm ni dañoo war a daj dara ngir mën a am cër bu ñu amoon tañ gëm la ñu jom loolu kon lu ñu war a jàngee la ci bis bi Cheikhul Xadim suñu yaakaar tey ak ëllëg bi muy ñëw digganteem ak yonente bi jege na fukki xarnu ak nit junni at ak ñetti téeméer jege na waaye dund ba mu dund lépp dund ruu gi ko yàlla baaxee dund ku jamonoonte woon ak yonente bi la dund ba am na ci cër bu leer boo xam ne xam nañ ni am nañ jamono ak yonente bi te muy amuñ ca boobu ndax yàlla bi dafa doon yabal yonente yi ngir ñu jubal nit ñi gindi leen wan leen aw yoon yonente bi wax na ni wan nañ ma yonente yi gaaral nañ ma yonente yi fi jaar ma gis yonente bu woote ba dem as kuréel su tuuti topp ma gis ab yonente bu woote ba dem ñaari nit ak ñett a koy topp ma gis ab yonente bu woote kenn nit a koy topp gis naa yonente bu woote ba dem kenn topp
noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu daal di wax ne ginnaaw bi ñu ne ma xool wet gi gis mbooloo mu baree bari ma jàpp ne sama waa kër la ñu ne ma kooku Muusaa la ak waa kër waaye xoolal wet gee ci des nee na bi ma wëlbati ko xool wet gee ci des di gis mbooloo mu baree bari nee na ñu ne ma sa waa kër boobu am na ci juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne danañ dugg aljanna bilaa xisaabin wala xiqaab loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax bu mu waxee loolu la ko ñuy wax Ukaasha ibnu Muhsin jóg ne ko yaa rasulallah ud'u llaha li an yaj'alani minhum ñaanal ma yàlla mu boole ma te ñooñu nga xam ne kenn du leen xisaab kenn du leen xiqaab yonent bi ne ko anta minhum ci ñoom nga bokk am keneen ku ñu ñokkee ne ko yaa rasulallah ud'u llaha li an yaj'alani minhum mu ne ko sabaqaka biha Ukaasha jiitu na la si kon li ma jubloo wax foofu rek mooy ginnaaw yàlla yónni na ab yonent mu woote ba dem kenn topp ko te mission bi yonent yi doon liggéey moom la Sëriñ Tuubaa ñëw ngir liggéey ko ñaata millions ñoo ko topp ñaata millions ñooy jàng alxuraan te teg ko ci kaw yoon wu Sëriñ Tuubaa digle ñaata millions yi nit ñooy xëy di jàng di sikkat di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci yoon wu Sëriñ Tuubaa digle kon kooku li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ulamaa ummati ka ambiyaa bani Israil wala sax ñu féete leen kaw leer na ci Sëriñ Tuubaa leer na kon leer na ni nit mën naa dund ba am cër boo xam ne ña jamonante woon ak yonent sansam mën nañ ko bañ a am ña jamonante woon ak beneen yonent mën nañ ko bañ a am loolu ngëneelu yàlla lu mu defal ku ko neex mu mel ni kon sëriñ bi loolu li ma wax rek li bani Israil wax ak Muusaa ne ko idhab anta wa rabbuka fa qaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun day mel ñun noonu lañ doxee ak moom te it nag googu faral nag ni ñu ànd ak moom nag naqariwut ab yëfar moom naqariwut ab yëfar ndax ginnaaw ànd goo xam ne léegi da ngay dem boo amee téeméeri junni ñëw fab ñaari junni ba benn junni jox ko daal di tàllee sa loxo mu ñaanal waaye nag doo fa jëlee ay digal la muy tere doo ko déglu kon day mel ni da nga ko mujj jàppe ni ak kaaba gu ñu ñëw di ko raay rek siyaar dem léegi waaye ndigal ak tere moom léegi soxla ko foofu ginnaaw nag léegi da nga ñëw ni ko yow laa faral boo añee sa xaalis ñoo jox ko waaye doo fa jëlee ndigal doo fa jëlee tere lam bëgg le woo ko lam bañ le woo ko day mel ni da nga koo jàppee ab tabax bu ñuy siyaar te loolu naqari wutu yëfa leen doon naqari ci ñun mooy bi sëñ bi bañee ñëpp bañ la ko comme ni fi sëñ daal ma sa waxee léegi bu fekkee rajo bi dañ ci bokkatuñ ba nangam ba mu ko waxee boo lem murid dañoo bàyyi seen communication xeex bu li baaxoon nag mooy sëñ bi ñu faral ko far gu toll ni léegi lam fa muy rëdd jëm ñu jëmle ko la muy bañ ñi xam ne bañ na ko ñu bañ ko loolu mu yaakaar waaye nag bu mel noonu moom day mel ni dañoo fab suñu jëm mu séddale ko diggante sëñ bi ak yéefar ba noppi yéefar bi ëppale sëñ bi ndax ginnaaw sëñ bi ab diir bu gàtt la am ci yow léegi la jël si lépp say xalaat ak say bëgg-bëgg ak ay jubluwaay yëpp nga jëm ko ca moom kon day mel ne séddale nañ ko waaye séddale bu maanu wut la ndax lañ jox noonu ba mu ëpp lañ jox sëñ bi kon nag nañ xam ni ab noonu loolu ñëw bu muy jox kam noonu bu jógee fële ñooñu naa la fi tabaxal ab jàngukaay boo xamante ne dama bëgg nga jàng du ci àggee ne dafa xeemeem lu baax ci noonu bëgg noo baaxal déedéet ci lu ci loolu ndax nit ko yaruwut mënta yar te am tubaab yaruwut ba yar kenn waaye nag saxal buumul njaam ci kaw réew mi moo waral lool dara du xa def loolu ak jikko joo xamante ne dugaloon nañ ko ci bopp ko ne ñu génnewaat ko ba mu set lekk ba mujj bu ñu mujjee mel ni ak jur daal nga xam ne dara ñoratu leen lu weesu lekk ak naan ak nelaw bu ñu àggee foofu rek li tubaab bi bëggoon ci noonu am na ko ndax loolu rek moo ko ci ñëw ndax am na benn congrès boo xam ne ci jamonoy colonialiste yi lañ ko taxawaloon ci Quds benn laaj bu ñuy wax Zuwaynir ba mu jëlee kàddu te fekk ne mbooleem ñañ fa yabaloon ci ñi woote diine beneen dañoo ku jël kàddu rek la leen naqari mooy yàgg nañ fi ci liggéey bi sonn nañ ci waaye fukki junni di ma sax mënuñu leen dugal ci diine chrétien laaj boobu bi ñu jëlee kàddu ñu leen li ñu leen doon def loo na ngeen xam ne def ngeen ko nam gën a rafete ak donte yéen yaakaar ngeen ni sax li seen i jëf ci mat jàpp ngeen def leen dara waaye da ngeen a déggut da ngeen a déggul maanaam importance bi ngeen doon def la da ngeen ko xamul waaye liñ bëggoon ngeen def ko def ngeen ko ba mat sekk dara manqué daal ndax maa ngi leen di saxalal ne ñi jot a tàbbi ci diine chrétien ci jullit na ngeen xam ne duñu woon ay jullit dëgg-dëgg kenn ci ñett ñi rek la waaw
gone goo xam ne ay waajuram xamal luñ ko lan mooy islam wala nit koo xam ne nit ku woyofal diine la benn diine ñor ko léegi dund képp la bëgg ku ñetteel ki mooy koo xam ne intérêt personnel am lay dàq ci lu maanaam ñett ñi képp mën ngeen dugal waaye nag liñ soxla woon ci yéen du ngeen fab jullit yi dugal leen ci biir diine chrétien déedéet laa di wax ne ndax bu ngeen ko defee da ngeen leen gëndi te da ngeen leen defal teraanga waaye ñun liñ soxla woon ci yéen mooy ngeen génnee jullit bi ci diine islam ba dootu am benn rapport ak yàlla ngeen génnee jullit bi ci jikko yi nga xam ne ci la xeet yi war a jaar pour taxawal seen civilisation mu jàll bu ngeen leen demee ba amatuñ lu ñuy xalaat lu weesu lu lekk ak naan ak nelaw cap loolu mooy liñ itte woon ci yéen te def ngeen ko loolu mu mel ni kon loolee mu waxoon ne ñooñu def nañ ko ñun gis nañ ko fi ñu bëggoon am nañ ko moo tax dafa déglu xeex buñ demee ba dara ñor na lu lekk ak naan ak ndamonte ci oto yu rafet ak tabax yu rafet tubaab bi lam bëggoon am na te loolu donne wuñu ko ci islam donne wuñu ko ci principe yi ñu Seexul Xadiim jàngal ñàkk itte ci lépp maanaam nga xam ne dara ñoru la bu dee mbirum àdduna ñoru la bu dee mbirum yàlla ñoru la te loolu yàlla daf ko nattu ab Sénégal sénégalais li ma gis mooy dara ñoru leen 100% benn luwaay bëgguñ ko luwaa yàlla bii yàlla indi woon boo ko indi woon ni moom laa bëgg mu dox ñun la du fi dal li ci dal luwaa bii nga xamante ni moom la tubaab bi indi ñun ñu bëgg ko doxalee seen àdduna mën naa mu jàllee luwaa boobu it ca pegg ba lañuy jaar waaye xalaatuñu jaar ci digg mu mel ni bëgguñoo jaar ci benn luwaa te amul benn itti ci dara te Sëñ Tuubaa loolu du ay principe am li mu daan digal ñun mooy nga am itte ba ci mbirum àdduna sax nañ ci am itte ñu nga yëngatu ci àdduna sax na ci sa itte kawe ba mel ni yàlla tax léegi comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni na nga sàkku àdduna ba mel ni da nga fi sax ba faaw nga sàkku ëllëg ba mel ni ëllëg ngay faatu doxin woowu la Sëñ Tuubaa digal Sëñ Tuubaa nee na fa aali himmataka fi umuri dunya wa uxra tahdadil ujur sa itte nañ ko kaweel ci mbiri àdduna ak ligaaraxa wala tualliqha bi cheyin fi zaman min annaqaisi bi sirrin wa ala sa itte bu ko aj mukk ci benn manka lépp luy manqué ci lu nëbbu ak lu feeñ bu ci aj sa itte daal ni wala turaaxi mawdia tasmiri béréb boo waroon a farloo fexeel bu fa yambari mukk wajtani bi rukunal taksiri gàttañ bi it na nga ko moytu maanaam lu mën a doon na nga ko topp ba ca dayoo waaye bul gàttañ ci dara kon principe yooyu bu fekkoon ñun jaar nañ ci danañ taxawal adduna taxawal alaxira bu ñu jéggi adduna ci ab naar duñ ko jéggi ci ab tubaab ndax andi yàlla jox nañu ko kilifa gu mat kilifa mu war na yoon woo xam ne te moom daf caa jaar ba jàll te ba mu ca jaaree résultat yi mu am ku ne gis na te buñ ci jaaroon duñ toppi ab tubaab duñ toppi ab naar danañ am résultat yi bëgg ci adduna ak alaxira kon fexe ba del siwaat ci li ñu sëriñ bi doon woo doonaat ay murit fexe ba jàngee ko na mu ko doon dundee ak mag ñi jikkoon a àndal yoon ba mu daan tegee ñu fexe ba jëm koo xam loolu lu am solo la ci na mu mel ni Sëñ Tuubaa moom alxasul fikri boobu daf ko dégg bu yàgg la ko dégg te it noonu la doxee Sëñ Tuubaa xeexut ci daaneel ay tabax ñu naan moo ko daaneel li ko muy làqu déedéet jarul foofu Sëñ Tuubaa nee na leen wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun mu leen wax gi ngeen wax ne damaa jóg ngir jihaad wax ngeen dëgg inni li wajhillahi jalla ujahidu damay jihaad ngir jëm yàlla waaye nag am na sama lu may jihaad ndax day wari nga naay ay kën di jàkkaarloo di xeex ndax dafay andi ab réewal ci am réew nga xam ne dafay yàq réew mi ba jàmm dootu amati ndax dafay toj ay tabax dem làq li kenn du gis ñu di ko wër mu doon aw ay ci àdduna bi daj kap dafay jihaatewut noonu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaalo abdan xadiman wal muhaymin shahid man maa ngi jihaad ci ay xam-xam di xamal nit ñi yoon wi ñu war a jaar ci wax ak ci jëf mooy bil ulumi wa bit tuqaa damay jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla doon kuy jaamu yàlla di liggéeyal sama wasit te loolu yàlla seeral na ko sëriñ bi xupp nañ ko ci ay ngànnaay jël nañ ko exil ko sonal nañ ko bundu xataal nañ ko lu ne def nañ ko waaye ngànnaay boobu doxut xupp doxut tumuraankel doxut ñu essayé beneen ngànnaay bi ci des ak ñaari ngànnaay yooyu lañ am muy xupp la ak neexal nañ ko ndax neexal bi mooy am na benn croix bu ñu andi boo xam ne croix boobu dañuy wax ne kooku ma sam takk bu ñu àttee fukki nit ba war leen a teg bu ñu génnee daje yow jégal nañ leen ci daraje croix boobu ñu ne ko dañ la ko bëgg a takkal nga am garaat boobu mu leen soxla moo ko teg ba yaa sa sañ a woote diine islam kenn ko fi woote ñu jàpp léegi nag li nga ko waxee waxtaan na ci kenn nan mag koo xam ne ko ko rafetlu ñu ko loolu kay moom xéwal la sëñ bi ni ko man de li ma gis ak li nga gis bokkuñ man damaa gis ne dañu ma daan xeex ngir diine tey nag dañu ma bëgg a jël di ma xeexee diine ma doon gànnaay di ñu xeexee diine
dégg ma wala ci àddam sax bañ ko waxee ni ko noo ko bëggee mu ne leen képp kuy seere ni yàlla rek kay buur Muhammad ab yonentam bi ci sama wakkal moom pour wan leen ni leen ay différence amul ci diine islam ba mu wut at ceeb ndax buñ ko ko wutaloon jox ko autorisation ñu ko yokkee nga sañ woote din ëllëg danañ ñëw ni ko yàq nga ci nangam daal di coupé autorisation bi léegi dootu doxati bu boobaa xeex bañ saxoon daal dox waaye lépp luñ mas a xalaat na lu ko kawe ba defaan la ñor googu nag war nañ caa dellu baax a baax jàng si ci am mooy kan du xam léegi nag jamono bii ñu toll moom li ma gis mooy xeex bi ñu ngi ko jëmee ci am na ay moodu yu nekk Jimba ñu ngi nekk Amérique ñu nekk Israël ñu nekk fenn loolu yëf yi wax mooy yéen ñu baax ngeen yéen seen islam bokk ci islamu arab yi ndax arab yi dañuy toj ay tabax ak daana ay nangam di andi ay terroriste waaye yéen ñu baax ngeen da ngeen am jàmm dëgg la ndax ci loolu la mu Sëñ Tuubaa yar Sëñ Tuubaa li mu yar mooy nañ xool dëgg gi nga xam ne mooy dëgg di jaamu yàlla di liggéey te bañ caa boole ay kafakite léegi jihaad ji gën a rëy ci jihaad jëm Sëñ Tuubaa indi mooy dëgg jëm la indil fexeel bu nekk ci bu la ci kenn mën a jële caaxaan yee kee nekk dee ko seen fexeel bu mu la ci mën a dugal léegi ñaari yi képp la ñu jàng mooy suñu jihaad bi caaxaan yee kenn nekk fexeel ba bu mu la ci dugal mukk dëgg gi nga nekk fexeel bu la ci kenn mën a génn loolu li fekk murid baa ngi ci maa ngi ci jihaad ji Sëñ Tuubaa ndigal ñun digal ñu daaneen tabax waaye nag nañ bàyyi xel lan nañ bàyyi xel ne ñooñee ñu nuy wax naan yéen seen islam ak seen bopp bokkul ñu ngeen mel yéen ñu baax nga ñoom baax ñooñee ñooy suñuy mbokk parce que ñoo bokk pas ñooñee ñooy suñu mbokk ñii diñu ko wax duñu suñu mbokk parce que buñu sañoon li ñu taxawal dara du ci taxaw loolu nañ ko bàyyi xel nañ bàyyi xel ni ñun principe bi la Sëñ Tuubaa digal du daanal ay tabax du reelal te di yëngal am réew waaye dañuy nekk ci dëgg gi te kenn du ci mën a jële caaxaan ñi caaxaankat ba nekk nañ fexe ba di ko daan te du mën a fexe ba dugal ñu ca ñun loolu lañ digal mooy suñu jihaad waaye ka am principe bu nag léegi di daanal ay tabax mbaa mu jëkko jihaad nen kooku noonu la ko déggee te aw dégg na la ci islam buñ ko noonu mokk ci àll ndax Sëñ Tuubaa li ñu digal ndax yàlla bi neewoon nanu képp ku dugg ci seen biir sàppe si bëgg ko tasaar ni ngeen ko rey loolu yonent bi wax ku dugg ci biir jullit bëgg leen a xaajale rey leen ko Sëñ Tuubaa li ñu digal mooy wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani na nga sopp ab jullit ngir ngëm yàlla yéefar bi na nga ko bañ ngir kéefar gi ngir yàlla gi nga der ñun loolu la ñu digal daal ne walaw ataa ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali sil kifaaya doonte kii bokk ak yow xaqiida bi pas-pas bi daf laa tooñ kee di la indil ay alal ju day sëkkiit indil la 40 milliards ne la defal ko ay fowukaay yu gën a foofu pour yàq seen diin loolu la mën a defal loolu na nga xam ne jullit mooy si bokk le kon loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax yàlla li mu digal mooy teeñ ànd ak yéefar yi yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yaluunakum min alkuffaari wal yajidu fiikum xilsa mooy nañ gis seen ak tere léegi def ni it ñun na ngeen roy Ibrahima ndax Ibrahima ak waa këram la ñu waxoon yëfari mooy inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min duunillah kafarnaa bikum wa badaa baynanaa wa baynakum al-'adaawatu wal bagdaa'u abadan hattaa tu'minu billaahi wahdahu mu mel ni Sëriñ Tuubaa moom li soxna Aïcha waxoon ci yonente bi ne kaana xuluquhul Qur'aan Sëriñ Tuubaa moom itam loolu lañ ko jox dañ naan ay jikkoom mooy alquran lépp loo gis ci alquran mu digle ko melukaan wala mel ndax bu dee xel sa ba bu alquran digle ana nu mu waxee ñoom waylun liman ila nasaara maala li kay yanaala nikran aw maala wax nañ tuskare ñal na ku jeng jëm ci nasaraan yi ngir bëgg a am daraja mbaa nga bëgg a am alal ak daraja képp bu taxay nga jaay sa diine jënde ko tuskare ñal na ñaan leen yaa ayyuha alyahudu wan nasaara baarastumul muntaqiman jabaara yéen yahud yi nasaraan yi na ngeen xam ne yàlla mi doon muntaqim di jabaate moom ngeen di lewtoon daa ci teg ne subhanahu wa huwa alkarimu wa sabur bi xelmihi baarasahu kullu kafar lim leelat taman muñ day moo tax yëf yëpp di lewtoon dem na ba ci biir mu teengal ne leen waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum kon xel sa la doxee ak ñoom bu dee ci ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom diine lépp am njàng li ci noonu dafa bokk ak ñoom jenn diine nga xam ne wóote aw déggin képp moo dox suñu diggante ak ñoom loolu buy wax ak ñoom waxeenu ku leen di jàngal xam-xam lay waxee ñoom waaye waxewut ak ñoom kuy gaar déedéet ndax ñi nga xam ne dañuy dund ci beneen jàngukaay bu bokkut ak jàngukaay yu tasawuf ba tax ñu jàpp ne tasawuf wër ak ay jaawale la buy wax ak ñoom dañu qultu fa jiilu da samaani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmad mu ne xam naa ne day lu ëpp ci maasug jamono bi ñu toll dañoo réere xam-xamu tasawuf ba tax na neenal nañu bu bare bare daal ne wa jahilu bi kawnihi xayra isjahilu bi kawnihi sabila li hadratillah réere nañ ni tasawuf mooy yoon wi lay yóbbu ci péew yàlla te ku ko réere day sooy nga lu bare bare wa jahilu bi kawnihi xayra zoxar yawma tarabuni isal hawlu xamam réere nañ ni mooy ngeen gi denc
ci buñ doonee ba tiit yëpp teew wa jahiloo bi hawsihi istiqaama wa manihi al-fata min al-malaama réere nañu ni tasawuf moo làq ak dub te dafay tere nit ki ci lu ñu koy yedd daal di wax ne wa baaduhum yasummuhu lil kasali wa hubbi shahwatin wa kufri al-malali am na ci ñoom ñoo xam ni dañuy ŋàññi tasawuf waaye ak taayal rek ko tax di ŋàññ ak bëgg bànneex ak bari yokkat daal di wa baaduhum yaqulu haza ghuluw fi diini xiina ma taraahu saw mu ne am na ci ñoom ñoo xam dañuy wax ne lii ak tàngal diine la tasawuf ak teengal diine lañ ko jàpp waaye mu ne loolu njuumte la ci ñoom wa baaduhum yaqdahu fihi jahra mu ne am na ñoo xam ne moom bu ñu wax ci tasawuf moom duñ ci am karsan dañuy dal ci kaw nu leen neexee yufdi li kullihi al-qara wa zifra dañuy wan téere tasawuf ginnaaw duñ ko gëstu sax ba xam ne ci nekk dañ koy saaga rek ñu du dëgg mu jeex daal di wax ne waaye nag in jahiloo tarshidahu lil xalq wa fadlahu alladi bada bil xaqi fala yuwaari shamsa kawnu zil ama laysa bi mubsirin biha faqa sama waaye bu ñu umpulee jubal gi tasawuf di jubal mbindeef yi ak ngeneen li nekk ci tasawuf buñ ko réeree dee nañ xam ni jant bi nag gumba goo ko gisul lu tax mu doon jant nekk ci kaw asamaan si noonu la waxee daani wasaatul midaani laa yux fiha ibaau namlatin sulukan fiha xàll bu yaatoo yaatu it wenn xorondom lankin du ma ci jaar du ko tee doon xàll woon doon daal ni kalla wala yudannisul mutahara qawlu zawid dana si mata tahara daal ni li xas laam ba nag ñettere taxaw naan lii laawut du teemu la wala sa yax fi boondu wal askiya xasadu bil ilmi wa jahlul aqdiya daal ni ñi ñaw ba yàlla may leen ak kawe ci kaw seen ñaw googu day kañaanu borom xam-xam mbaa réerug ab daf du leen tax a suufe daal kon loolu des nga xam ne uslub bi mu waxee ak ñi nga xam ne dañoo dégg ni muy jàngalee dañ koo déggee weneen déggin bu bokk rek aw dégginam waxi wut ak ñoom waxeenu noonu déedéet waxeenu ku leen di gënti di leen leeral rek la waxee ñoom bokkut ak teng gi nga xamante ne daf ko teng ànd ak yéefar boo xamante ne bu sañoon dina yàlla bi du taxaw kon bu dee ab jàng képp la ñu ngi ci daara joo xam ne jàngale na lu mat a jàngale na bu dee ak xam képp la ñu ngi ci daara joo xam lu mat a xam ne xamle na bu dee njiit képp la am nañ njiit loo xam ne jëlut ñuy jëgaan fenn njiit mat na sa kilimta ndax uslub bi mu waxee ak ñii bokkut ak uslub ba mu waxee nii ñi nga xam nag ñoo bokk benn diine benn déggin tasawuf nga xam ñoo bokk diine gi bokk déggin ci tasawuf moom ñooñu waxut moom di jéem a noonu ak ñoom baa ngi contre ak ñoom loolu xel xalaatu léegi àndal ak ñoom jàppal ni léegi da ngeen bokkul aw déggin lañ nekk nga bàyyi leen ñu liibar nga gëm ni ñu ngi ci dëkk ndax li mu wax mooy kullu waliyin zo tashabbusin abat bi dayli man arsalahu alxaqu samat wali yépp ci mbiccul yonente bi ñu yàlla yéenoon rek ci lañ def kon foo ci jàpp rek baax na jàll kon loolu mat naa yeewu te di ci yeete waaw mat naa yeewu te di ci yeete principe yi Sëñ Tuubaa daan dund mooy dëgg gi nga nekk bu dee ci dara mën a jële caaxaan ya keneen nekk bu dee ci dara mën a dugal Sëñ Tuubaa wootewul jihaad ci révolte wootewul ab xeex ci ay ngànnaay waaye lii mu woote mooy li gën a rëy ci àddina ndax da nga dem ba mbooloo fekk si la moo xam ne comme ni ma waxoon ne léegi ku nekk ci dara ni ku ma topp ma dem ku ma topp ma dem doo am lu may boo geesoo gis mbooloo ci kanam loolu yor at mi ko joxe ngir yàlla foo geesoo gis ko ku la ko at mi jox ngir yàlla loolu yor at mi ko joxe ngir yàlla boo dul àddina ba mu daj doo gis ku la ko at mi jox ngir yàlla ba ci kon war ma ji ñu andi ci biir yoonu murid war maa lante gi ku ko def li fi laal waxoon ne àdduna mën ngay liggéey nii ñu jàpp ne ku ne ngay liggéey waaye bu ñu demee ba yomal xiyaam ba lépp teew danañ xam ne man amila saalihan fa li nafsihi fii ci àdduna dafay leer lépp loo def sa bopp nga ko def loolu mooy def loo def sa bopp nga ko def léegi ba ci war ma ji nga ànd ak sa waajur wi la jur sa doom bu ñëwee bu lay warmaal du ko tay sa waajur wi la jur bu fekkee ni woo ko warmaal sa doom bu ñëwee bu lay weddi du ko tay naka noonu kilifteef du yàlla doxal sa diggante ak nit ku mën a def boo ko respecté ka nga war a yilif ëllëg bu ñëwee dana ko respecté boo ko respecté wul ka nga war a yilif ëllëg bu ñëwee dana la saxaan te du ko tay kon nit lu mu def boppam la ko defal defal ub kenn Sëñ Tuubaa loolu rek la doon jàng kon nañ xool dëgg-dëgg principe bi Sëñ Tuubaa doon digle mooy utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati muy damay topp sama borom di liggéeyal sama wasila ci ñaari mbir yooyu ci la nekk nañ xool principe bi ñu naan jàngale muy wakkiirlu ci yàlla ci di ko jaamu féetale ko jaam bañ ko boole dara ak sukkandiku ci sa bopp ci wàllu liggéey te bañ ca boole ay kafakere ak i caa loolu principe Sëñ Tuubaa nañ xool principe yi mu daan jàngale muy pas-pas bu dëggu ak jëfee li pas-pas bi sàkku waxuñ nañ nga fas ko nag mu jax léegi jëf ji moo koy taxaw nañ sax ba xam principe yi Sëñ Tuubaa daan woote bu ñu ko defee duñ sukkandiku ci ab naar duñ sukkandiku ci ab toog léegi lim andi bëri ku ci sukkandiku da nga jàll àddina ak àllaaxira
al hikmatu dallatul mu'min daan doxe muy lu baax moom ab jullit ko moom fu mu ko fekk mën na ko jël am na ñu ñëw ci moom di ko laaj li ko laaj lawraat yi ngeen def mbaa ahsaab yi ndax sañ nañ ko jàng mun leen fu ngeen ko fekk mën ngeen ko jàng fu ngeen fekk lawraat bu benn wali def mbaa ahsaab bu benn wali def rek dox naa leen di ngeen di ko jàng kon loolu mooy dafa jëfandikoo li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baax ab jullit ko moom fu mu ko fekk na ko jël kon xam-xam bu mën doon nan ko jàng nañ jàng mbooleem xam-xam ne adduna yi xam scientifique yëpp nan ko jàng waaye buñ ko jàngee ba noppi nag nan ko liggéeyloo ci luy liggéeyal xaqiida bi ñuy dund nañ ko liggéeyloo ci islam nañ ko dalee ci biir islam bu ne xam ne ne sëriñ bii ñu nekkal tey ñu si sal bu fekkoon li muy liggéey amul beneen affaire bu ko taxaw na jóg bu dul adduna day taxaw waaye ku tàmbali bi ngay doon ko rek bu tuuti ba toll ci aas bi mu toll te bés bu set du tekki ak laxsaan bés bu set da ngay jàpp ne tey la tàmbali tey lay door a tàmbali ku ne xam ne ne bu fekkoon ne adduna moo ko tax a jóg du gën a nag que adduna taxaw na jóg bu demoon ba toll fii mu toll day daal di noppalu ji nag léegi di set organisé sa mbir mi teg ko ci yeneen loxo ne leen ko lijjanti te talatuma ko rek waaye mukk ci bés bu set day mel ni mi ngi doon tàmbali te lu ci ne rek moo ko yéene yàlla moom tim bopp kon xamee nañ ci ne am na leneen lu ko tax a jóg lu dul kon fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaara muy di woote diin dem ba adduna ni kër ni këpp ci kaw mu seddal lépp continuer ba bi mu fii jógee mbubam dañ koo tayle ci ab yaxoot muy sàkko lu mu dundee dund boobu la sëñ bi di dund parce que ni mu koy dundee mooy ba muy door a tàmbali ak bi mu doonee ba adduna ni kër ni këpp ci kaw soppiwut li mu daan sol soppiwut ni mu daan waxe soppiwut li mu daan jëfandikoo soppiwut dara ci ay mbiram kon xam nañ ni adduna taxu ko woon a jóg leneen ak tax nag loolu nañ ko bàyyi xel islam kon nangu na nga jàng xam-xam bu la neex nangu na nga jàngee ko fu la neex waaye pas-pas nag mayu la nga jàng ko fenn fu dul ci biir daara ji ndax dafay wurusul gànneer woo xam ne ëpp naa sàggan te yonent bi ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ku ne ci yéen ab sàmm la te sàmm bu ne dinañ ko laaj lam doon sàmm ba ci sa doom boo ko dugalee ci école bi muy jàng mënoo ko ñàkk jàng na jàng waaye doon xool pas-pasam de buñ ko nar a yàq nga sàcc ci tax danañ koy bàyyi xel am na fii ku jàmbaare benn murid boo xam ni préfet la woon xaw ma ab gouverneur ci Dakar waaye day yar ay gone ci ñuy sol forog ak caaya la ñuy sol bu ñuy jàng ci école bi la ñuy jàng waaye forog ak caaya la ñuy sol bu ñu ñëwee dañuy jàpp di julli waxtu juróom yëpp léegi forog ak caaya bu ñuy sol bu ñu demee xale yi dañ leen di rey ñaan ñi nangam jàpp dañoo tawe waaye bu ñu ñëwee ni mu leen taxawoo ci njàng mi ci biir kër gi jamono bu ne ci 5 premières yi ci la ñu bokk léegi kon kooku jàngale na ni sa doom mënoo koo ñàkk yabal mu jàng ci école ba waaye na nga koy contrôler waat na nga fexe ba jikko yi nga xamante ne moom la diine ci laaj tariixa bi laaj ko bu mu génn ci moom na nga fexe ba xam-xam yi ñu war a jàng boo ci kenn raw waaye loolu lu way jur di lijjanti wàll la ci doom loolu kon ku ne war na koy bàyyi xel ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi ndax bu dul loolu nag nga wàcc ko rek mu demee nu ko neexee lu ko neex ñu dugal ko ci moom te bu dee ci wàllu li muy dunde ak fi muy dëkk ak li muy fajoo lépp nga di ko lijjanti wàllu pas-pas ba dara ñor la ci responsabilité bi yaa ko gàddu ci kanam yaa loolu jullit bu ne war nañ see bàyyi xel léegi nag jëkk may jeexal waxtaan wi danañ ci dolli tuuti rek loo xam ni day yuy xew ci suñu biir ñu di ko dund te lii ma doon nekk li ci alxasul fikri yi suñu diggante yeefar yi gënta dansé lii te ci suñu biir lañ koy dund loolu war nañ ko bàyyi xel bokk na ci loolu nit ku bokk ci diine ba noppi di woyofal diine jullit bu koy def na nga xam ne yaa ngi liggéeyal yéefar bi loo xam ne li yéefar mënu ko woon liggéeyal ba kon ab jullit dafa war a fonk pas-pas xam li muy tekki mu fonk bañ a woyofal julli yi juróom bañ a woyofal koor ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy nekk ci biir weeru koor nga gis ñoo xam ne dañ koy manifester ni wóoruma mu mel ni loolu dañ koy ndamoo loolu mat naa bàyyi xel ndax bu fekkee da ngay xeex ak ab yéefar ba noppi di xeex sa bopp ci biir ba yéefar bi moom day mujj ne ginnaaw la ma doon xeex maa ngi koy def léegi kon naa toog loolu dara jël ko seen nañ fexe ba pas-pas ñu fonk ko nañ fonk julli juróom ndax moo doon xurratu ayni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni wa xurratu ayni fi salaat bu kenn woyofal julli ba noppi di ko ndamu da nga gis fii ko naan man du ma julli naa nga maan waaye loolu wax bu yàqu la dara jël ko seen sëñ bi wax na ne fii nen képp koo gis ku ngeen gis muy woyofal njàngum alxuraan mbaa njàngum xam-xam mbaa muy woyofal diine ci xalaatu boppam la ko teg waaye tegu ko ci xalaatu seen ci waxi seen tubaab ci ndigal seen tubaab loolu sëñ bi wax na ko fii sëriñ Sohaybu daana bind lettre ñu koy tarbiyeewu di leen wax ni leen ku ci mën a boole jaamu yàlla gi ak liggéey bi na nga ko boole ku ci mën bàyyil ma fi sama liggéey te dem jaamu ci sa borom sëriñ Basiru
dox na ci biir weeru koor ba fekk fu ñu doon pétane mu taxaw woo la jëwriñ ju mag ji ba mu ñëw mu ne ko liggéey bi bu ñu koy def bëgg a mën a gën a jaamu yàlla tax ñu di ko def ku ci mënta boole liggéey bi ak jaamu yàlla yi demal nga jaamu yàlla te bàyyi fi liggéey kon la sëñ Tuubaa daan wooye moom lañ ñu woo jëne ñoom ay doom nañ fexe nag ba tënku ci buñ ci tënkuwut lay waroon dox su diggante ñoom ñun ñoo ko dagg góorgóorlu bu baax fonk xaqida fonk julli fonk koor respecté waru koor ku wóoru ci nga dugg même boo amee ngànt da ngaa war a làqatu waaye taxaw ci itti bi fu manifeste dara jël ko ceel dafa ñaaw sax ci def ab biir rawatina ab moom asaka lu ñu war a fonk la loolu des na ko waxaale ngir ci yàqu-yàqu yi xew la ndax nit mën naa dem ba jàpp ni asaka ak sarax ñoo bokk te ak sarax bi nga xam ne da nga koy génne surtout sarax yi xew léegi nga xam ne da ngay dem ci sëriñ boo xam ne da ngay génne ñetti solel wala mun la damay génne ji ay almet wala mun la génneel ay pusa nga jël ko wënal ko ci sa bopp mbaa ñetti dekki suukar saxee ko loolu asaka ji yàlla doon wax asaka yonente ba muy yónni Muaaz ibn Jabal sadaqaatin tu'xazu min aghniyaa'ihim wa turaddu ala fuqaraa'ihim yàlla farataal na ci ñoom ay asaka yoo xam dañ koy jëlee ca ña woomal ci ñoom delloo ko ci ña ñàkk dara jóg si ko ci jëm yoon def change lépp defar adduna bi ko taxaw na jóg Sëñ Tuubaa ñëw dundal loola ba àgg ci ne taraahu fiya aynu kulli man yonente bi ñàkk bu ñàkk borom ku ma xool rek da nga ko gis ma kon loolu ba tey ñun ñii war nañoo góorgóorlu ba exemple boobu nekk ci na dëgg nag niñ ciy fañ ndax ginnaaw foo dem ñu ne murid ñoo fa gën biñ demee ba yàqu-yàqu yi am ci àdduna attentat yi bari ba nga xamante ne tudd ab jullit sax fi mu toll nii day tekki ni daanaka dañuy yóbbu ci martaba boo bokkul muy terroriste lañ lay boole te ñu murid ñoom amuñ benn problème loolu liggéeyu Sëñ Tuubaa nañ ci gën a góorgóorlu waaye nag nañ fexeel ba bu kenn xaajale suñu diggante suñu bokk loolu li ci ma bàyyi xel kon diine moom mbir la muy jëfe waaye du théâtre kese bu ñuy théâtre képp dañ ci góorgóorlu bu baax te fexe ba takkutoo benn xaajale yi dox ci suñu diggante yi mu doon ay xaajale yoo xam ne adduna képp ko waral ak xëccoo ak yu ñàkk solo nañ fexe ba muy dañ nañ fexe ba jamono bu ne nañuy gën a góorgóorlu di jéem a dëppoo ñu ci suñu jëm bopp di jéem a ànd nit ko wax ngeen sa mënta dem léegi jëru naan bàyyi naa ko boo léegi bu amee ngeen bul dem nit ku la waroon a jaale si sama diw faat ne jaale si ma nga ne bàyyi naa ko dina wax loolu dafa bëggoon ñu ànd di jàppalante nit ki la la rëcc ci moom nga am ci tolérance sa diggante moom ba ki la xañ nga di ko may ki la tooñ nga di ko jéggal jàppe sa bopp sa morom nga jàppe kon sa yéen bopp ku la mag nga jàppe kon sa baay ku la féete ndaw nga jàppe kon sa doom bopp yii nga xamante ne moom la dina jàngale woon Sëñ Tuubaa ñëw fedd li ñu ko doon koo xamante ne aw ñambaas rek la ci dina yontam sama ji mu andiwoon ndax nee na tey yii lu ma sabatale mu safaay ak naa yamini han adan wa mit fam kon loolu ñun dañoo am ñaari cër war nañ ko fonk te fonk ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu